salaamaaleykum mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare te di leen màggal bu wér a wér xanaa di ñëw di leen yëgal suñu bisu bopp boo xam ne muy bisu njukkeel Sëñ Tuuba ñu koy amal nag le 29 janvier muy dëppook gaaw bii di ñëw bu ci topp samedi bii di ñëw bu ci topp ki nga xam ne nag moom moo koy amal moom mu ngi tudd Serigne Ismaïla Mbacke di sëtu Sëñ Abdou Khadir Imam di ci woo mbokku taalibe yëpp te di ci woo mbokku jullit yëpp ñu ngi koy amal fële ca terrain Bokk Jom incha allahu taala te ci saaku teewaayu murit yëpp ak kilifa yëpp moo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi te wuyoo ci Sëñ Tuuba ñu ngi leen ciy woo kon nag moom lañ ñëwoon doon leen ko yëgal te di leen ko xamal ngir ñëpp daal di koy bàyyi xel te xam ne seen bisu bopp la. bismillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakil mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñu ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir di ko ñaanal sunu borom may ko fan wu gudd lépp loo xam ne naal na ko liggéeyal Sëñ Tuuba mu am ko nam ko bëggee ànd ko taalibey Sëñ Tuuba yëpp ak jullit yàlla yëpp rek ndax Mbuur moom yaakaar naa li ëpp ci njabootuk Sëriñ Tuuba gi baaxoon nañ fi woon a teg seenu tànk te fuñ dem rek daanaka ay cëggi bësi lañ yoo xam ne ñoom fuñ dem rek bàyyi fa teraanga ak i jàlloore ak i xéwal yaakaar naa xéwal yooyu mënees na ci jiital sunu kilifa sunu sëriñ sunu yaakaar Cheikh Saliou mel na yaakaar naa siñ la bu ju mag daanaka foo tuddee Mbuur rek sam xel dem ci sëriñ Saliou kon nag jeexental yooyu bokk na ci li taxoon ñu ñëw fi di fi delloo jukkal sëriñ Touba delloo njëkkal Sëñ Touba nag moom bu ko nit ki xasee wax rek mooy ku la defalul loo mënul wala fa dañ ko daa wax nit bu la defalee loo mënul war nga ko mën a sant ba ku amee nopp di ko dégg te Sëñ Touba dañoo defal lu nu mënul suñu bopp sunuy wayjur mënuluñu ko muy bi jaayanteeg sunu borom jotee ci joxe bakkan daa jël léppam jox sunu borom ba mu koy defit ngir mbindee fi taxoon muy jaami yàlla yooyu nag génnewuñ ci sunu bopp ba noppi it ñu bokk ci deretam waaye la Sëriñ Fallu waxoon rek la ñuy waxaat muy dañoo jël lépp jaay ko jëndee kook taalibi jaay gi jëndee taalibi nag mooy waral nag foo am ay mbokki taalibi rek war nga jàpp bis boo xam ne ni war nga leen fàttali kan mooy Sëñ Tuuba waaye fàttali leen ci cant gi maanaam cant ne yàlla bu la cëralee jox la koo xam ne moo ëpp wurus ak valeur ëpp lépp loo xam ne ñi ngi koy xemmeem ci lu am loo xam ne lu cher la Sëñ Tuuba ëpp doole loolu bu mel noonu nag foo ko amee dangaa war di ko fésal ba ñëpp xam ne li nga am lu wér la te lu doy la mu tombe nag jamono ji nga xam ne ni daa xaw a soppeeku te xaw a doy waar fi jamono toll nga xam ne lenn li ci xeeti réew yi tax yi warees na see mën a fésal Sëñ Tuuba ndax bëri nañu ko bëgg fésal Sëñ Tuuba nag day ñaar mooy nit ki nga xam ne ni xamutoon Sëñ Tuuba xamale ci Sëñ Tuuba nit ki nga xam ne nii booy waxtaanee Sëñ Tuuba mu xam ci lu mu ci xamutoon dooleeku ci loolu rek a tax nag ñaar yooyu yëpp matuta bàyyi moo tax ñu ne nañ ko beral waa Mbuur ndax it mbokki taalib yi fi nekk màggal ak Sëñ Abdul Xaadir gu jot dañuy dagg seen yitte ñëw ànd ak ñoon bis bi nit nag bu la defalee lu baax da nga koy delloo njukkal moo tax biir njukkal googu ñu ne nañ ko jagleel waa Mbuur ren waaw loolu moo indi delloo njukkal Sëñ Tuuba waaw xam naa liñ ciy dolli it mooy dëkk moom boo ciy dugg da ngay jaar ca buntu ba waatul bu yoota min abwaabihaa di ci woo mbokki taalibe yi fi nekk yëpp waaye nag jiital ci Fàllu Silla ndax moom la yàlla cëralee comme moo nekk ci bunt bi rek kon ñu ngi koy yëgal bis bi di ko yëgal nag ci ñi ñu war a jiital muy njabootuk Sëñ Tuuba gi fi nekk muy góor jigéen mag ak ndaw waaye nag rawatina taalibe yi nga xam ne
lu sëñ Touba xemme moon gannaaw yàlla ñoom ñoo ko yeggale ci nañ ko yeggale mooy sëñ Touba dafa andi benn liggéey bu am solo boo xam ne teg ko daal di koy bindali bay muy Touba li habdin muridin saadixan lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati murid yi ñi ngi jëmm loolu ndax boo xoolee ci seen i jëfin ak ci seen i waxin ak seen i doxalin li sëñ Touba bëgg dañuy fàtte seen bopp ci dem wuti loola andil ko sëñ Touba ba tax na sunu njàmbarte wala loolu mën a am muy université bi yi nga xam ne njàmbaaruk sëriñ Mountakha mi ngi ci boo xoolee boo gëstoo taalibe yi ñoo jëf ju kawe jooju kon nag moo tax ñi ngi woowat mbokki taalibe yëpp muy waa kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak képp koo xam ne seexub sëñ Touba nga ak képp koo xam ne ci njabootu sëriñ Touba gi nga bokkee te nekk ci dëkk bi di ci woo it suñu magi taalibe yi nga xam ne ay jëwriñ lañ ci ñun mooy ku fi nekkal sëriñ Saliou wala ku fi nekkal waa kër sëñ Abdoul Khadir yi nga xam ne man ak ñoom ñoo bokk bunt waaye nag man dama am ñaari cër muy cër kër sëñ Abdoul Khadir waaye nag cër kër sëriñ Saliou ndax sëriñ Moustapha Saliou mooy sama sëriñ kon maa ngi woowaale it sama mbokk taalibe yooyu kon bu ko defee nag di woo képp koo xam ne yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ndax woote boobu mooy bi gën a tënku ndax sëñ Touba moom ñëpp ko bëgg te ñëpp ko fonk ñi ko xam dëgg bëgg nañ ko fonk nañ ko kon ñu ngi woo ñëpp di leen wax ne nag bis ba nag kuy wooteel sëñ Touba da ngay woote bisub jàng alquran kon ku mën jàng alquran ak foo ko mën a defee defar rek bul xaar bis bi ku mën def tudd yàlla na nga ko def ku mën a def istixfar na nga ko def buñ demee ba ca bis ba nag man dama amit beneen cër bu dul cëru kër sëñ Saliou mooy sëriñ Madiba Sylla daanaka li nga xam ne moom lañ tuddee BI muy Baye Fall ak imam nga xam ne bu dee ci côté kër sëñ Abdoul Khader lislaame gi daa war di mat sëkk waaye bu dee kër sëñ Madiba Sylla ak Baye Fall ngay indi daal di teg moo tax nag bis ba ak cant nag moom dañ ko xamee ci yoonu ma moom faaw nag day am yaar yëpp danañ jàng alquran waaye nag danañ def xasida ngir bëggalee ko sunu bopp sunu xol ndax murit moom yaakaar naa bu déggee xasida yi sëñ Touba rek xolam sedd waaye nag buñ noppee noonu nag suñu yëfi Baye Fall nag daal di ñëw moom it ndax yoon wi moom noonu ñun cër yooyu lañ am sëñ Madiba Sylla ku ne xam ne moom la sëriñ Touba mujj woon a seexal te moo jur sunu way jur te ay Baye Fall la nag te moo tax nag sunu mbokki Baye Fall yooyu danañ ñëw ko defee programme guddi ga bu ñu cérémonie invité d'honneur bi sama baay la ko defoon muy Serigne Bass mu sëñ Abdou Khadir mooy invité d'honneur bi waaye ki ñu tuddee woon bis bi muy sëñ Moussa mu sëñ Abdou Khadir ak Omar Sow mi nga xam ne ni moo nekk fii ci jam ñaaju nga xam ne moom it kóllëre gi ñaam mooy teraanga yim doon defal sëñ Mountakha yaakaar naa ku ne gis na màggalu Touba gi coono yim daj ci bis bi ci indi lépp loo xam ne jàpp ne na dana ñoŋal bis bu sëñ Touba bi moo tax ñoom it ñu ci fas yéene dellu njukkal ak Abdoulaye Mbaye Peex mi nga xam ne bu tuddee ko sëñ Abdou Khadir rek sam xel dem ci Abdoulaye Mbaye Peex moom it bis boobu danañ ko ci delloo njukkal kon nag moo tax ñi ngi woo ñëpp rek ak sunu wëllëre kuñ naan Cubbu Gay moom mi ngi ci dëkk bi moom it sunu wëllëre la mën a sonn ci njabootu sëriñ bi fi nekk yëpp képp koo xam ne daal moom am murit nga te nekk ci dëkk bi ñu ngi lay woo buñ cérémonie nag ba noppi waxtaan ci jamono fi mu toll buñ noppee nag ñi jàng xasida mooy Serigne Bamba Dior mooy jàng xasida ñu jàng xanaa ak yeneen mbokki taalibe bi yeneen nekk ci dëkk bi bëgg barkeeloo buñ demee ba ca xawalee guddi nag kuñ naan Tawfeex Mbaay dana fa jàng dana fa jël ab temps bu ko defee nag ko koy fanaane mooy kiñ naan Mouhamed Ñaamu Serigne Saliou bu ko defee nga xam ne lépp daal ak cant lay doon rek waaw loolu daal moo doon bis bi di sant it nag site bi nga xam ne macha allah bëri na daanaka ci dëkk bi ñu ci ëpp moom la ñuy seetaan di leen sant ci teewaay bi di ñaan yàlla defal leen jàmm ba mu doon télévision bu am doole ba noppi di wax ne na ci mbokki taalibe yi nag di abonné wu ndax di man di seetaan liggéeyu sëriñ bi ñu ciy tabbal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.